mu ne kuy julli am ku koy woo mu daal di wax subhanallah ba ko yëgal ne ko day julli kon def na lu ñu sib waaye lu tax nag ñu digal ko sujjóot duñ jàpp ne yokk na ba di ko sujjóotloo ba'da salaam julli ga daal dara sikku ca te du aajo muy sujjóot am nañu nag sax sibuñu ko ndax hadiis ba dane kuy julli am lu ko jot mel ni am ku koy woo mbaa lu ko nuru na wax subhanallah sabbal ngir kooka xam ne moom daa nekk ci julli kon ku ko déggee noonu sib gi mu wax sax du ci am waaye noonu la ko al Axdari andee sëñ bi topp ko ci andee ko noona ku am ñaari rakka hadiis ba dane ñu digaloon ko itaa naa ba ko foofa taay fi salaati fa tasbiihu lir rijaali wa tasfiiqu lin nisaa daal dina yëkk tàmbali jóg waaye teewul wuute moom nag dafa yomb ci fiq laata ay loxo fi mu toll ak ay bëti woomam loolu bu ko defee jullium daa war a yàqu taqali ko suuf julli kenn di ko ne mu ne subhanallah ñoom dañuy jàpp ne kon ñaari rakk la jullium yàqu na te dañ ko fi digal mel ne ko waxtaan ak moom mu ne kon balaa sañ a wax subhanallah rek tàmbalee jóg ilimaan ji ba léegi ñàkkut ay loxoom mu di ko sabal nag bëgg mu xam ne lu cay laal di suuf day delluwaat am na ñu ko jàppe noonu toog rek taaya jóg jàll te kenn du ko wax ne ko sujjóotal ba'da salaam ndax rek